illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na ma fay door a wax donnoy sërif moo tax ma wax sëriñ Amdi Fall jaajëfati di àddoo fii itam ci kër Serigne Touba Xaadimal Moustapha di am mbégte bu baax it ci seen teewaay tey jii ci yaatal ak biral ak leeral liggéey bi nga xam ne Baye Fall yaa ngi koy amal waxtu wu ne di ko jëmee ci Serigne Touba rawatina jëmu ci tedd ji fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ni nga ko waxee rek ndigal la loo xam ne romb na téeméeri at ndax loo xam ne da nga koy natt ci 1912 jàpp 15 diggante booba ak léegi boo ko xaymaa day romb téeméeri at kon dafay mel ne Cheikh Ibra jëmbatoon na waaye ñu bàyyi itam toppatoo nañ suuxat nañ ba bisu tey jii sëriñ bi nag moo ci joxoon ndigal maam Cheikh Ibra Fall joxoon ko ab leetar wax ko ne ko na nga ma gàttandulu sama gan gi na nga ko teral na nga ko gunge ci la wax ne tey la seenu bu njëkk waaye weer wi di feeñ mi ngi ci ñaareelu asamaan daal di wax ne kon gannaaw suba mooy doon benn panub ko daay génneelu ab këll ab xar wax ne ku ma ci joxub dërëm mbaab tànk mbaab suuf mbaabu rëy danaa ca ramu sa juróom ñaari maam donte mosuñoo jëfal yàlla dara la ca topp it mu wax ne weer wi sëriñ bi defal na ma ci loo xam ne kenn mosu ko ci am ku ko woor ba mu jeex looy am ñu ne ko faal bu koy suñ borom nangoo nga am weeru koor wu nangu mu ne Ibra Fall xeex na loolu moog waa këram sëñ Bamba nee na maa ngi ma àndal liggéeyam bii bis bu nekk bu ñu yóbboo ndogoom yii am nañu weeru koor wu yàlla nangu bu weer yu matee ñu am fanweeri weer loolu nag borom xel mu nëx du ko mën a dégg waaye borom xel mu leer dana ko mën a xam ndax inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu al malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr gannaaw subhanahu wa taala tànn ci weer yi benn bis boobee mu tànn ci guddi goo xam ne moo gën junni weer bu ci tànnee jaamam boo xam ne mën na cee am bis bu ne weeru koor yàlla nangu loolu day tekki ne yàlla jeexalul dara waxtu wu nekk mu ñu wan ay kiimaana loolu nag kon liñ ci wax rek mooy Baye Fall yi gën a takk te gën a góorgóorlu te gën cee dox ndax loolu bonus la te itam koo xam ne loo am moom loo xam sag dee sag yëngu sag dal lépp moom bu amul lu lenn boo amee jom war nga caa nekk te bañ caa jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Baye Omar Kane daa wax naan loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam boo sàgganul ñëw la